assalamualaikum boy Senegal Dakar habita yow mi am sa keur wala sa terrain bëgg ko jaay urgent soxla xaliss urgent boñ ko joxe inshallah ñu jaay la ko bu lolu weso sa fait dañ dañ may ben terrain bo ci bëgge bok da ngay abonner fi xew video bu ñi duggal ko commentaire mbokki dama leen présenter keur gi nak vraiment keur gu bax la keur gi 300 mètres carrés la 300 mètres carrés de da wax waaw papier bi bay la papier bay la amna 400 salon da naka rax kessé ci dess rax deuk ma sha Allah vraiment keur gu bax la mo ngi nak Sinje West waaw sorawul tamit aéroport bu jass waaw xam ngeen avenir Senegal yep aéroport bu jass la vraiment keur gi coulé nañ ko té keur gu yaatu la neeg yu yaatu ma sha Allah bi mom vraiment sérieux do am sens jënd ko mom waaw bi mom pele koy jënd vraiment keur gu bax la neeg yu yaatu 400 salon 300 mètres carrés papier bi double signature la préfet ak mairie wa yo mi nga xamantene nga am sa terrain wala sa keur tamit man nga ko jox ñu jaay la ko yeex inshallah taala benen bi ci dess abonné len partager len commenter len inshallah taala fexal len abonné Facebook YouTube Instagram Snap TikTok machallah Senegal Dakar habita yeen rek la fi nekkal jangandef